asalaamaaleykum amee fidèle internet tey ñoo ngi leen indi ki nga xamante ne moom mooy Roubé ku ko déggul Sénégal daanaka balaa ñuy commencé dañ koy dalal ko salaamaaleykum Roubé ñoo ngi lay nuyu. waaw ku baax maa ngi siyaar kull ku ñuy seetaan di siyaar waa ñi nga xamante ne ñooy suivre li nga xamante ne mooy télé bi di leen big up kenn ku ne suñu kàddu gi fekk la ci jàmm waaw. mais temps yi gën a laaj foo nekk bëggoon koo xam. waaw temps yi nag dama am ay contrat ak ay entreprise xam nga bëgguma ko tudd pour publicité mais xam nga ci lañ nekk nag may def tour du Sénégal xam nga yaa ma gën a xam léegi nag comme contrat la foofu xam nga yu bari dañ lay tënk pour nga bañ koo def quoi te xam nga man dama xaw a arrogant quoi ñoom dañuy daw loolu ñu ne ma léegi nag defal suñu liggéey ba noppi loolu la rek waaw saa yu jeexee rek maa ngi si kaw gaay te des fois ma génn sàcc sama bopp sax def ay affaire oui. tey dama bëggoon ñu waxtaan li nga xam ne moom mooy situation nationale ak internationale balaa ñuy tàmbali dama lay dalal si li nga xam ne tey mooy coow Alima borom Sipo yi bi nga xam ne moo yoroon bulet yi ba daal di koy police daal dina koy teg loxo ba moo en ce moment mandat de dépôt tey Roubé ñu bëgg am ban analyse nga ñu siy defal. waaw loolu il faut être naturel en grosso modo gis nga booy ay xottitaat du ay produits ñoo koy maye xam nga tey jii ñu bari dañuy bëgg ay xotti waaw mais xottitaat li mu yokk ci jigéen damay laaj quoi non du question jongama xam nga xottitaat jigéen bu ko amul la wàññi dara mais nan ngay jëlee produit yi nga xamante ne lu ne leen koy jàmbee diw ko sa xottitaat yi mu indil la feebar booy bi di ci lekk te booy bi noonu mu mel du produit yee ko def de moom dafa am forme naturelle parce que gis nga produit yi mënut a génn yàlla dàq bind boo warut a am ay taat yàlla bu la defalul xottitaat xam nga sa wér gu yaram moo attanul ay xottitaat yaa ngi dégg non en grosso modo su fekkee nag yàlla xañ na la ko xamal ni waroo koo am parce que bokkul ci sa santé mais boo ko bëggee yokkal sa bopp lu ne nga diw ko mooy indi cancer de xottitaat yi ngay dégg po yu xam nga waaw booy boobu moom vraiment war nañ koo yar moom war nañ koo yar maam Ndiaye savon it war nañ koo yar waaw amul xarit amul xamul tax parce que yi ñuy jaay ay produits chimiques yu bon la ci askan xeesal baaxul beneen bi ci topp mooy produit yi ñuy diw seen taat yi baaxul te léegi am na tamit yokk jasoraay barki maam Seera Fall. ñu baax nan la ko war a yokkee. non. mais wax ko alima yi muy jaay duñ ko sax diw danga koy dugal ci sa dem waaw non waaw mais kaay rek tuun la rek maagee way wax man xam naa li ma lay wax tuun moom grosso modo tuun la mais dafa rafetul ñuy jël ay yeneen di ko ci yokk dafa rafetul yaa ngi dégg ni la yàlla bindee naturel la noonu moo tax da ngay takk jabar tey suba nga fase ko parce que ni nga koy foogee du ni mel bu solo lu ne dina ko ñoox pour fenn génn te bu simee ko da nga naan est-ce que kii sama jabar ji ma takk la il faut jigéen ñi naturel mooy gëm sa bopp d'abord ni nga mel nga présenté ko ki lay bëgg nga ni ko man je suis comme ça aw ma ay ween kay booy nampal ndax cus la ñuy namp mooy indi plaisir yaa ngi dégg xottitaat aw ma ko nii laa mel raay la rek mais nga bëgg di yokk ak di kii mais c'est de l'imbécité loolu vraiment man boog je ne suis pas content de jigéen ñu koy def moo tax léegi koy doxaan daal na la woon photo carte d'identité moo gën a leer quoi photo carte d'identité nga xam ni kii c'est naturel kii la quoi parce que lépp léegi dafa am yeneen gis nga mi ngi nii li mu ko jural mandat dépôt mën nañ ko cee tëj yàq ci carrière am yaa ngi dégg xam nga il faut naturel daal man loolu laa gis quoi waaw. mais bu ma ci sukkandikoo si ay kàddu mooy soo ci xale jigéen ñuy def mbir yi di yokk seen taat yi wala di yokk seen ween yi xale yu góor ñoo leen koy poussé parce que xale yu góor bu ñuy xool si kaw la ñuy njëkk a xool daal di xool si gannaaw est-ce que nekk ko tamit loolu moo tax ñu bëgg ñu jaar ñoom ñëpp pour am jëkkër dem sëy. waaw non xam nga lamb gi du yokki xotti taata koy indi lamb gi nu lamb ñoom lamb nan bu ne parce que nit ñee takkatu li tax nit ñi takkatuñu moom du question ay xotti taat ak ay ween mais jikko bi nekk ci ñoom bu baaxul bi ñu am adapté léegi la parce que jigéen ñi léegi dañuy toppandoo tante maanaam dañuy en grosso modo mooy kenn ku ne da ngay jéem a toppandoo sa morom fi mu toll nga bëgg faa toll nu mu mel nga bëgg koo mel yaa ngi dégg loolu moo tax ñoom jikko yi ñu am baaxul léegi boo takkul jabar bu la neexee chaque jour nga namp te xale bi ngay namp ak ki ngay namp suba du bokk xam ngeen li may wax ay doxaankat ngeen non dañuy waxtaan rek quoi yaa ngi dégg moo tax kenn takkatu leen koo nar a takk tey may ko 500000 bu subaa nga namp ko jëndal ko benn hamburger ci namp yi ngay toog parce que ñoom majeure partie nag am na ñu ci am ful la xamante ni seen bopp rek lañ gëm mais am na ñoo xamante ni ñoom dañoo matérialiste moom matériel rek la ñuy bañ a gis moo leen njàndam koo ko jëndal mu ni la fu may laal sama sër te jigéen nekkoon affaire ba nga xamante ni ci àdduna ñun dañ leen respecté woon parce que jigéen dafa nekk bu doon objet ñu baal ma objet bu
objet ëpp ko valeur mais da nga gis jigéen ñi xamante ne dañoo rayee seen bopp ndax ay valeurs yi nga xamante ne ay influence yu leen influencé da ngaa war a am iPhone da ngaa war a def nii da ngaa war a dem Dubaï da ngaa war a def muy wër di tëdd di yàq boppam te day am yaay ju baax am baay bu baax baay bi négligé yaay ji tamit nekk yaay ju ñàkk fayda ja nga xamante ni booy bi luyaas bi muy fay ak dépense bi muy joxe day tax dootul topp xale bi ci nan lay amee source de revenir bi muy indi ci kër gi xam nga yooyu tamit des fois situation kër ak ñàkk da koy waral quoi mais il faut gars yi delloo seen bopp ci liñ doon ñun sénégalais yi surtout suñuy jigéen ñoo gën ci jigéen yi àdduna mais léegi dañoo yàq seen réputation bëgg ay foowu awra bëgg ay sinabante bëgg ay kaawante bëgg ay je sais pas xam nga il faut tamit waaw arrêté bu nu arrêté wul gouvernement bi jël ci ay mesures rek ku jaay loo war te jaay ñu woo la teg la fi ñu la war a teg rek loolu la rek ay rocci tuñ ak yooyu yëpp dafa war a jeex Sénégal c'est vrai rocci tuñ xeesal bi Mame Ndiaye Savon tout le monde dañoo war a arrêté li ñuy def parce que baaxul ci askan. mais sax ju sànq maa ngi lay ji sànq ba tey ngay cité Mame Ndiaye Savon est-ce que da nga am benn compte rendu ak bu nga xam ne Mame Ndiaye ak Savon moom dara. kon léegi loolu sax yu ko ñun ñoo nga alima yow nga jóg si Mame Ndiaye non Savon c'est parce xeesal que si say kee day jaay xottitaat yokk xottitaat kii day weexal yaram man seetaan naa ko interview moom mu ne jaay bi muy jaay xeesal baaxul moom jaay en gros moom bopp en personne xam na ni li muy def baaxul ba pare chimique yi muy dajale di ko jox nit ñi ñu koy diwoo nit yàgg na cee am ay lor te moom sax du ko yëg xam nga yooyu lañ war a arrêté parce que santé doomu aadama yaakaar naa moo gën booteem de te yaram yàlla nu mu la bindee noonu nga war a mel bro ni la yàlla bindee rek noonu nga war a mel loo ci bëgg a yokk après da ngay sonal sa bopp waaw. mais ñi koy jënd gën a xam ne baaxul. waaw mais comme cigarette rek da ngay gis kuy tox mais avis dangereux pour votre santé mais ñi nga xamante ne ñooy jaay xeesal bi est-ce que dinañ leeral noonu tamit ñoom di ko defee noonu parce que kuy jaay lu baaxul te carton bi bind ñu ci lu baaxul bu la neexee mën nañ la ko interdit. mais góor ñi am nañ si part de responsabilité. si ban côté. tey jii da ngay nekk ak sa borom kër. yow yàlla bindee la nga nekk nit bu ndaw. waaw ñu naan la jabaru diw bi dafa jongoma. waaw âge yi dafa génn. waaw temps yi mi ngi si état ba poussé la sax yow nga dem def loo xam ne bëggoo ko pour bëgg a satisfaire sa góor. des fois tamit di ngeen takk nit ki mu jongoma mel noo xam ne boo sëyee am benn doom ñaari doom commencé sa morphologie changé. waaw nga jeex dama lay laaj say yow taat jeex waaw mu commencé di waaw ne la fa ñuq dem wëri taat yu jeex lu mu uti si waa léegi taat góor ñi yéen góor waa ñi de rek, waaye góor bu ma ñi dugal rek. dama ne taat yu Góor jeex ñi rek. taat yu jeex Góor ñi taat rek. taat yi lu mu jeex taat yu jeex lu mu uti sëy yow xam nga ne góor tey boo Waa- romboon fi yor sa say xott yu baax duy ci sa tubay waaw. boo doxee benn pas ñaari pas dinañ la waa sànni. mais xotti taat sëyul mais loolu ngeen bëgg waa déet ba man bëgguma loolu Waaw, ay yow xotti taat moom bëgguma ko moo tax fu nu ngewalee nga baal ma ngelawal fu nu ko def barki Seydina Mouhamed atu yàlla gowee du ko dindi parce que xotti taat yu toll ni moto bi xam nga nit da ngay modeste man bëgguma sax lu rëy ay xotti taat yi muy wax ak yooyu yëpp c'est pas di sëy xam nga lan mooy sëy jikko mooy sëy nit doo ko takk ndir beauté bi mu am man gëwuma beauté yooyu man xam nga la laa gëm ci nit mooy nga naturel ba pare yërëm sa jëkkër fidèle ba pare yem ci moom lu mu am mu doy la man loolu moo ma dàqal waxuma la ay ans waaye bien si loolu moo ma ko dàqal mais am ay taat am ay ween yu taxaw am ay xeesaay ak yëpp te nekk posenu doome xaram ba xamante ne yaay tas kër gi mais loolu ça n'a rien à voir bu ñuy wax bon yow la ñuy wax te yaa gën a jongoma ci kër gi bu ñuy wax bañ sa jëkkër yow la yaay posé sa jëkkër yaay dem ci sëriñ te yaa gën a jongoma ci kër gi am na sens amul sens jigéen ñi xam nga fan la ñu war a rawantee au lieu de jënd ay yooyu di ko diw mooy ñu jënd jikko yu baax yi nekk ci Janson bi jënd jikko yu baax yi kii kat nii lay defal jëkkëram kii ba mu sëyee ba léegi tasul kii day muñal jëkkëram ñu jël yooyu adapté ko loolu moo gën ay adapté ay diw ya nga xamante ni te ba pare ku ko ciy def après bu ko bàyyee day mel ni Ngóone Njaay géwél ni yaram bi tasee noonu lay mel mais c'est pas naturel nañ waxante dëgg. ok ba gannaaw ba ñu génnee si kaaw lima bi dañuy indi benn cas bi nga xam ne tey moo ngi lëmbe li nga xam ne mooy Sénégal muy kaawu li nga xam ne mooy Malick Naar ak ki nga xam ne tey moom mooy Amina Poté Cheikh Ahmed Cissé daal di siy dugg Kaliphone dugg na si Adamo dugg na si cas bi dem ba dégénéré nekk kaaw international tey ñu gis ko def si vidéo daal di vidéo boo xam ne Sénégal yëpp a ngi koy seetaan tey lu tax nga def vidéo boobu ak nan nga koy jàngatee cas boobu. waaw xam nga Malick Naar man sama mbokk naar la man parce que naar laa yaa ngi dégg mais dafa am Kaliphone doomeeraam la noo déglu rek xam nga tax Kaliphone nekk doomeeraam parce que dafa mën a martaatu jàmbur sëyu jàmbur bi est-ce que xam nga ne Kaliphone moo ko tas barki yonent bi Kaliphone ko tas parce que Amina man waxuma waxi kenn de waxi Amina laay wax chaque instant Kaliphone day woo Malick Naar naan ko ñëwal ci biir live bi
yaa ngi dégg di ko bookse pour mu ñëw ci ay live chaque instant Amina nee na dem na ba Malick daawul tëdd ci néeg bi ak moom ci salle bi lay fanaan ndax instant bu muy wax téléphone bu ko waxee koy waxal mu ni ko Kali laay waxal léegi nag moom mu jël Kali dugal ko ci live bi Amina ñëw ne Kali yow waxuma la woon nga bàyyi parce que Kali du musicien footballeur du homme média defu ci dara booy dimbali te yàlla tax bu dee gëngali ngay def léegi jabaram am na droit moom sécuriser jëkkëram mais Kalifo moom comme doomu Malick naa la moo koy maral taatam yaa ngi dégg moom il préfère Amina quitter ndax moom mu mën a jàmm booy ma wax la benn affaire ay doomi Malick Naar bëgguñu Kaliphone di woo seen papa mais moom fii amatu fi baat ndax jamonoy kii Adji Sarr ji gis ngeen ni mu doon def Kali yëfi dëmm dëgg fu ko neex wax lu ko neex wax léegi bi Sonko jëlee réew mi génn na réew mi yaa ngi dégg mais nekk na ci biti lu ko neex manigance yi xam nga lañ war a bàyyi vie privée yi ñuy exposé ci internet bi nu bàyyi ko ku nampante boo ñëwee nampante da nga gis ku dem toilette sax ne tey ay puub yu weex laa puub parce que mënuñoo denc secret gis nga am na nga xamante ne c'est pas exposé ci ay internet loolu vie privée la Amina moo ma njëkk a invité TFM Amina seetu bi ma ànd ak Pape Bool foofu la ñu xamante maa moom lu yàgg laa lay wax ni boobu maa ngi def ay musique ak yooyu yaa ngi dégg foofu la ñu xamante ne lien bi link bi dem ma xam ko ci dëggu xam ko ci am fulla xam ko ci yu bare yu mu nekk moom Amina yaa ngi dégg Malick Naar on se connaît pas bien sama mbokk naar la xamante wuñu nii yaa ngi dégg mais xam naa ni aussi ku bëgg jabaram la yaa ngi dégg li ma leen di wax daal mooy yëfi ñàkk fayda yi ñu nekk ñu génn ci Kaliphone bàyyi jabaru jàmbur yi muy kota waayu dëgg ndeyam yem ci boppam nooy baal ma noo dëgg neexul parce que c'est dit vraiment yëfi dëmm lay def quoi yaa ngi dégg na yem ci boppam te li jéemawuti jabar ñii naan koy bi baax naa baaxul moom loolu la waroon lijjanti ñoom yaboy bi mi ngi ma ana jabar ya bu ko waxati maag yaway wax de Kali ñii naan yaboy bi baaxul ñi naan dafa dëng ak di def ay affaire ana fan la koy dugal waaye bàyyi ma waay na lijjanti yaboyam boobu di mel ni bant bale waay mais bu ñu gisee cas bi dégg su ba léegi Amina Poté génn wax mais bu ñu Malick Naar mooy génn wax ak Cheikh Ahmed Cissé ak Adamo te ñooñu si ngay dal ki nga xam ne mooy Kaliphone mais foo bàyyi Adamo foo bàyyi ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé non xam nga Adamo moom hypocrite la ku ne xam na liggéeyam Adamo moom li muy def ni day fayeeku nit ñi pour yàq ay nit ay kii temps yi maa ngi dégg muy wax ay wax ndéygéey Papa Jinne ay yu yoonam nekkul parce que Adamo moom bu toogee te waxu ci nit du am jàmm yaa ngi dégg mais li ma bëgg ñu xam ko Adamo woo Ahmed Cissé woo Kaliphone kenn ku ne yemal ci sa siwo te bàyyi kopp jàmbur yi ñuy lijjanti loolu mooy dëgg vie privée jàmbur surtout sëy dafa sacré il faut ñu bàyyi yi fi doome xaram yi ñuy dundante seen biir loolu mooy dëgg dunu ñoom non xam nga man moom saaga non man du noonu man du noonu man ça vient de naturel man damay wax nii naturellement yaa ngi dégg même samay émission nii laay def ciblé wu kenn pour di ko saaga man day ñëw rek ma def ko yaa ngi dégg man moom damay ñaanal rek nii yaa ngi dégg mais ñaanal moo kenn pour jéppi la wala kii mais bon comme man sama concept ci loolu la man damay wax naturel même télé du ma sentir lay wax wala bu ma invité bu ñëwee doomeeraam bi dama koy wax dëgg nday bi ma dëgg nday yaa ngi dégg yaay coupé wala nga dagg man je suis comme ça mais daal en grosso modo Sénégal ñun ñoo ko moom ñoom ñi ngi nekk ci internet bu kaa amul duñu liggéey ñook sangukatu néew yeeyam kenn bëggu leen bu néew amul duñu fayee ko waa ji sëñ bi fii la ñëw fii ci laayam yii gàmmu appel bi passé maak moom ñoo toog paa bi nii sëñ bi mu aaloo seetaan ngeen vidéo yi dafa ne lu waay wax tey ma dogul la ñaanal la mu yokk paa bi nekkoon sama wet man li ma xamal ni sax day sang néew mais bi mu jugee di dem pour ñaanal ko waa koñ bee ko jàpp ne ko booy buuse ñuy dëgg sa nday yow man leen kii kana ñu ne ma mooy sang néew yi man leen kii rey leen ndayam ndax kii warul jaxe waaw am na yoo xamante ni kenn du ñaan mu yokk quoi ñoom nag kaa yi la ñuy ñaan mu yokk pour ñu mën di ruubandaat nit ñi quoi ah il faut ñëpp nekk ci jàmm. waaw tey Malick Naar bi génn naa moom gentleman la moom dafa am alal est-ce que Malick lii waroon na koo comporter ak tant que tamit ba muy seey ki nga xam ne tey moom mooy Amina Poté est-ce que ak audio yu mu génnee yëpp est-ce que waroon na koo génnee. non xam nga fi mu ne mën na nekk affaire fayantoo Malick gentleman la yee bro xam nga yow tey bu la yàlla mayee nga nekk gentleman takk jabar ju rafet na Amina elle est très belle jabaru jàmbur la na ma yàlla baal Malick Naar aussi yàlla dimbali na ko am na moyen yaa ngi dégg mais man daal côté boobu
su ma demoon ba ciy wax li may wax mooy Malick Naar na dem jëli jabaram Amina dafa ëmb doomu Malick Naar nii kenn xamul ah yaa ngi dégg nit ñi nañ ci génn ñu mën a rafetal ñu rafetal Malick Naar tamit nekk gentleman boobu balaa ñoo gëm ni dëgg la ci moom mooy mu dem tuubal jabaram parce que moom it warut a doxaan yaa ngi dégg dëgg neexul bu dee ay xottitaat yi ngay wax léegi moom lay wër Amina bari loo kenn ku ëpp Amina xottitaat ah da ngaa dégg Aram Coy waaw non xam nga tam mu nekk si falan bi xottitaat yooyu kenn du la tudd yaa ngi dégg Amina jongoma na rafet na am na accueillir mën na waxtaan am na savoir vivre nga bàyyi ko fi te leer na ma ni ki mu doon kotawaayu du dara xam nga góor ci boppam ñun ñoo doyalul dañuy am jabar ju baax di kii ñëppay doxaan ba mu des man yaa ngi dégg non damay wax dëgg non man moom xamal tax du ma doxaan parce que j'aime ma femme man du ma doxaan yaa ngi dégg mais damaa xam ne góor ñi nga xamante ni dañoo nekk ci comme genre Malick yi force góor jigéen ñi da leen topp foog ñu am ay namp yi nga xamante ni des fois ñu nëbbatu namp ñëwaat mais loolu bu la sa jabar jàppee da ngay am grande ñëw ne ko maa ngi tuub xam nga ne ko jéggalu naa parce que boo nabee sa jabar waroo am complexe di ko def yéen añ lan may woo ci suba ba léegi yaa ngi dégg may nañ la amul solo waaw yàqal na yàq balaa yàq ma ñëw waaw ayca bu leen ma waat nag maa ngi tourné nii yaa ngi dégg xam nga lii yow rek yaa ko am añ bi tegee ñu toxaw di wax ak yow nii ak ban cas bi ñuy ñëwaatee dañuy ñëw si cas mooy bébé Binta bébé mooy tiktokeuse bi tamit Maria ki nga xam ne mooy Fallou fait des vidéos ñu gis ki nga xam ne moom mooy yaayam bi ko yar moo génne ay audio yi nga xam ne di ko wax ne ko sa yaay dañ ko violé mu jëlee ci ëmb si nga juddu bu xale mi yaakaar nag affaire bi dina ko métti mais méttiwu ko dafa génn daal di sant yàlla tey yàqante bi bëri na réseaux est-ce que ki yar bébé Binta tey waroon naa comporter noonu bay ñëw bisu mariage am wala ba koy indi li nga xam ne mooy premier cadeau muy génne message yu ñaaw yooyu waaw mais loolu nag li ko sëb la lu ko bënn nga ci biir parce que bu fekkoon ne ñoom ñaar déggoo nañ ci sëy bi yaakaar naa du génn di def noonu xam naa du ñàkk am na lu mu wax booy bi te booy bi àndu ci li mu wax parce que xale boo for bi muy xale ba léegi nga bàyyi ba mu màgg baa war a am jëkkër nga commencé wax secret boobu yaakaar naa amoo lu la neex ci moom mais quel que soit alpha ak nu mu mënoon def waroon na mën a ñàkk quoi xam nga lu tax parce que xale bi nit la te dafa am ay nawle beneen bi mooy fàllu tamit am na ay nawle ci dëkk bi mais nag man pour man lii ñaax la ah mooy xale bi gën a am fulla ci boppam yaa ngi dégg lii nga xamante ni dugg na ci mu jël ko en sérieux ba du si am après maanaam ay xas parce que bi mu ciy dugg ni mu ci duggee la jaral na yaayam bi nga xamante ni ñëpp defoon nañ moo ko jur mu génn na ko juratuma la nangam ak nangam nit ñi xamal ko ay secret yoo xamante ni c'est personnel kon loolu da ko war a gën a ñaax mu concentré wu ci li nga xamante ni moom la bëgg a dugg moom mi ngi fii waaw léegi nag loolu day laaj procédure te fàllu Nicaragua la jaar amagul këyit xale bi mi ngi def lu mu xamul de Nicaragua te kii du journal këram ma ngay génne ah fàllu mu ne nii benn tànkam ma ngi foofu mais benn tàmp ma ngi fii de maa ngay wax de fi mu ne nii bu dee Amérique jëlee ci dugal Donald Trump à tout moment mën naa indiwaat fàllu bu dee it da nga cee dugg ngir mbëggeel fàllu moom kalal ko 10 ans pour mu am ay peep mën a dikk loolu nag li la koy may mooy nga muñal sa jëkkër toog xaar ko yaa ngi dégg bu dee mësul xam yëf yi dina neex ci moom mais bu fekkee mës naa ñam nga dimbali nu rek bu sa xel nekkee nga fas te xam ni yëfi jàmbur nga yor waaw. beneen bi mooy question bi nga xam ne ñaari question yi nga xam ne question humour la. Sénégal jamono ji protect moo gën a jar ak li nga xam ne mooy freedom bi xale yu jigéen ñi utiliser ba di ko sànni. protect mooy lan. moom di xale yu góor di utiliser bu ñuy sëy. protect waaw mooy préservatif. yaa ma ko wax de. ak li nga xam ne. yow loolu fu koy def. xam nga ko. non déglu ma rek. waaw protect mooy lan. non góor a koy sol buy sëy ak jigéen. waaye leerul de fan la koy sol. fu mu koy sol si awraam. waaw léegi loo wax ci loolu moom Sénégal bu ñu xool loolu ci gën a jar ak li nga xam ne mooy coton bu xale bu jigéen utiliser ba sànni ko ci mbalit. coton mooy xale bu jigéen biy gis mbaax. waaw lu muy dugal li nga xam ne si diggante ñaari tànk yi. waaw ba 5 jours wala 6 jours mu daal di jeex. waaw ba ñu sànni ko ci mbalit mi. waaw loolu moo gën a léegi moo gën a gaaw a jar Sénégal ak protect léegi jàppale moo waral. waaw yow dañ laa wax man pharmacien laa yow. non si sa xalaat bu gàtt lan moo waral sa ak xalaat bu non dama lay laaj
yow dañ la wax man pharmacien la wala mathématicien mooy ñiy xool jigéen ñi quoi. non non doo ci benn mais c'est-à-dire loolu dafa lëmba dëkk bi. waaw mais c'est pour utiliser. waaw ku ko utiliser sànni ko man nag mosuma koo utiliser moom yaa ngi dégg en grosso modo quoi Protet baax na ci askan wi de maa ngi way wax parce que léegi comme cagatu gouvernement bi da ko daganal dama lay wax lu doy waar utal carte balaa ngaa jaay sa bopp la wax dëggam déet loolu mooy dagalal naa la ngay mooy yaa ngi dégg mais ñi nga xamante ni ñooy caga clandestin bi ñooñu ñooy toj dëkk bi ñoo tax ñu war a di sol loolu ngay wax parce que feebar bi bari na Sénégal yaa ngi dégg te yaakaar naa ni publicité wu ma mais li nga wax nii Protet xaw ma baax na ci pour wàññi maladie bi bu bari bi beneen bi si des bu dee mbaax la xanaa du ñu jël mbaax di jël ay éponge di ko ñoox laa yaakaar coton yi pour loolu la di am déet waaw. mais xale jigéen ñi bu ñu sànnee coton yi maanaam noonu. waaw dafa am ñu koy for. waaw du ko def la. parce que dañ koy yóbbu si ay sëriñ soit sëriñ. ay liggéey pour alal. Après sacrifice ak quoi. yooyu moo waral. waaw kun ci def sacrifice rek foo toog moo ngi noonu parce que nit loo jëfandikoo ba pare war ngaa gas wala nga dem ci mbali si fa nga xamante ni yow xam nga ni fii loxo du fi yegg nga def ko fa dëgg neexul moo tax des fois nga nekk ci jigéen barki Seydina Mouhamed mu mel ni foosu tol yooyu barki yonent bi nëb benn peeru nëb ba nga xamante ni xam nga bi jamonoy baax boobu jigéen boo demee ne ànd naak sama gel ba ñëw ñu nga ne fóon naa ko dañuy fóon sa loxo ndegam loqati nga ko déet mais boo ko fóonee nettatu da daan xeeñ jigéen dëgg nettatu lay xeeñ mais léegi kenn xamul lu muy xeeñ comme ay foos yu nëb barki yonent moo tax man dugguma ci dara jigéen ñi léegi parce que dañoo salte setunu ñaareel bi mu du ñëpp nag am na nga xamante ni fu nu toog lan fay bàyyi moom maa subaana ma mais am na nga xamante ni billahi buñ la ñaanee ma saw kase sa salle de bain day mel ni foos bi lañ bënn wis ndox mi ci salle de bain boobu xasaw neex da koo jar waaw jox dig jaje ba beneen nag doy na nag de maa ngi way wax de gars yi waaw yàlla nañu yàlla defal jàmm di wax ni fii la ñoree fii la de temps en temps nag ñëwal waaw jar na sax 2 semaines wala 15 jours ñu may leen ko waaw may leen ko maam may leen benn ba xamante ni actualité lay nekk waaw na ñëpp kar fii waaw di leen bëggee di wax ni yéen la ñëpp am jàmm sama gars yi ñoom njool ñoom doo semu fàllu waaw ñëpp ci jàmm fii garage doo la benn njaago ndax ci mbàcc acci na loole anam fii la nekkoon léegi waaw ñoom ñëpp ñi ji lii fii waaw yàlla na yàlla def jàmm Ibou Ndiaye borom nag yi yàlla na yàlla def jàmm waaw ñu dem añi ceebu jën bu weex yàlla na yàlla def jàmm jaajëf